Fouriere ngay dem ca boori saaku ya Thiatou Djolof ak Fouriere ñu ngay léyatoo ñoom ñaar Fouriere door na góos dagg na léyatoo ba demee na wet moom Fouriere ñu ngay damantey baaraam bàyyinte Thiatou Djolof ak Fouriere tibb na suuf ma ngay demee wet moom Fouriere day négocier combat bi Fouriere ak Thiatou Djolof ñu ngay léwétoo ñoom ñaar Fouriere cokaas na Thiatou Djolof remise ko mu dellu ginnaaw Fouriere mbëb na léegi Thiatou Djolof door na góos Fouriere yooru na jàpp na ko Fouriere jàpp na ci ginnaaw Thiatou Djolof tëru ko Fouriere ak Thiatou Djolof Fouriere ngi wut fu mu jàppaat deuxième loxo ba Fouriere door na Thiatou Djolof a ngi koy jéem a génnee saaku yi Fouriere a ngay bañ Fouriere bañ na day bañ a génn avertissement bi lay bañ a jël Thiatou Djolof ak Fouriere jàppante nañu ñoom ñaar Thiatou Djolof am na lu muy wéer ndax du ko jéem a caxabal mu bañ Fouriere jàpp na ñaari loxo yi léegi ci ngemb Thiatou Djolof am na benn ngemb am na benn loxo ci ngemb Fouriere ngi bëgg a jàppaat Thiatou Djolof xañ na ko loolu arbitre bi àtte na leen nee na leen kaa leen ci digg géew bi lu muy def nee leen taxaw leen ci digg géew bi bëre te muy dëgg sax arbitre bi sifflé waat na Fouriere ngay demaat ci wetu saaku yo ñoom ñaar ña ngay léyatoo Thiatou Djolof fi mu ne nii moo war a jël initiative ndax jël na avertissement ba nga xamante ne mën naa yàq làmbam Thiatou Djolof cookaas na Thiatou Djolof cookaas na léegi ñu damantey baaraam bàyyante Thiatou Djolof ak Fouriere arbitre bi nee na Fouriere mu taxaw ndax Fouriere du jël avertissement tolloon nañu avertissement ñoom ñaar Thiatou Djolof dëggaat na ci tànkam Fouriere avertissement dafa am nuñ koy gérer soo gisee arbitre bi jox la influence bul delluwaat ginnaaw da ngay taxaw gérer ko du noonu lañ koy gérer Fouriere daw na songu Fouriere daw na songu Thiatou Djolof tëru na ko ndax Fouriere amatina énergie Thiatou Djolof ak Fouriere jàppante nañu ñoom ñaar Thiatou Djolof Fouriere jàppante nañu ñaari xale yi seen combat yàgg na ndax temps bi du jeex Thiatou Djolof am na lu muy waaj Thiatou Djolof kal na ko xëccaat ko ci biir mu ñëw Thiatou Djolof dóor na Fouriere fayu na Thiatou Djolof bëtt na ko Fouriere bañ na Thiatou Djolof dóor na Thiatou ngay dóor ci suuf
Fouriere ak Thiatou Djolof Fouriere bëtt na ko Thiatou Djolof bañ na Fouriere jàppaat na loxo ba ca ginnaaw koy sene Fouriere koy jéem a puus Thiatou Djolof ak Fouriere bëtt na ko Fouriere Thiatou ngi jéem a dóor Thiatou ngi dóor génn na ca Thiatou ngi wax ak moom Thiatou Djolof ak Fouriere temps ba jeex na temps ba jeex na temps ba jeex na temps ba jeex na dañuy mi-temps dellu si ñu mayaat leen temps faaw ñu mayaat leen 3 minutes ñoom ñaar leen si digg géew bi 3 minutes a leen dese yéen a tolloo avertissement ku ci dellu ginnaaw di nga jël avertissement bëre leen si digg géew bi yaatu na saako yi fekkiwul kenn ku fa dem yaa fa yóbbu sa bopp Thiatou Djolof ak Fouriere ña ngay lëyatoo Fouriere daw na bëgg a jeexal combat ba Thiatou Djolof rasu na Thiatou Djolof tëye na ko Fouriere kal na ko mu ngi koy fàq muy ñëw Thiatou Djolof sugg na benn bëti omba Fouriere bëre wet lay bëre mu ngi koy xëcc muy ñëw Thiatou Djolof dafa nengeñ téye ko fa waaye Fouriere loxo gauche bi muy téye warul di féetee ci kaw ci biti la war di féetee su nekkoon ci biir li mu bëgg gëm naa ni foofu lay gën a yombee kal na ko tegal na ko 16 Thiatou Djolof ak rasu xëcaat na ko bëtt na ko tëral na ko Fouriere daan na Thiatou Djolof dafa sonn bi mooy sa dernier su nekkoon ci biir li mu bëgg gëm naa ni foofu lay gën a yombee kal na ko tegal na ko 16 Thiatou Djolof ak rasu xëcaat na ko bëtt na ko tëral na ko Fouriere daan na Thiatou Djolof dafa sonn bi mooy sa dernier